auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina muhammadin amin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalaq ñëpp te baal ñëpp àq boo gisee jataay bi nag ñu ngi ci ànd ak suñu sëriñ suñu kilifa ñu ko sëriñ Cheikh Ndiaye Oumoul ñu bëgg ko dégg ni ko sama micro rek bu ko defee mu def ci ay kàddu soññee jëma ci solos bis bi ak kàddu soññee yoo xam ne da koy ñaax mbooloo mi ak fépp fu jànkatu xasida ne kon ña ànd ak sëriñ Cheikh Ndiaye bu ko defee ñu jox suñu micro moo defal ñu waxtaan jëmale ko solos bis bi ak soññee bu jëm ci mbooloo mi kon sëriñ Cheikh Ndiaye bismillah. asalaamaaleykum nun soppee sëñ Touba laay wax nun soppee sëñ Touba mi nga xam ne liggéeyal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ko kenn liggéeyalu barki démb rek dama ciy waxtaan sëñ Talla mii mooy nodd ci jumaa jama jiite fee ci doole sëñ Dëru Asan ak sëñ Matar Marema mu jur sëñ Ndindi mu jur sama yaay mu jur ma te ñoom ñëpp kenn ku ne sëñ Moussa Ka wax ci moom sëñ Dëru moom kenn du ko waxtaane ci sëñ bi xam nañ fi mu ci toll ak sëñ bi doy bu ko sëñ bi doy ba mu di ko doxalee digganteem ak boromam waaye sëñ Matar it foofee di mbaaxol tey ay doomi soxna rek ba sëñ bi jógee sënnoo si def na fukki fan ak ñaar kon ku ma woo ci sëñ bi war na maa wuyu ci sëñ bi rawatina doole ji bëri ba noppi fit bi amut fu mu yem kon mënumaa ñàkk ànd ak yéen ci seen mbégte ndax bi mu mettee saay si ne bu fi mbooloo dajeeti loolee man dama caa def fi daanu kat sëñ Talla ngi nii mooy nodd ci jumaa ji moo ma seere aw wet laa wet ne leen ku fi jaar ma def noonu ndayam rek li gën a gàtt ñu jógee ca màggalu sëñ Dëru ñëw ñu ne bu mu fi amee sëñ Murtala moom sëñ Blaat fi ma ko yanee daa wax ne lu fi ñëw de ñu ne déet sëñ Tuubaa la ñuy seet waaye màggal gi nag suñ ku ci deret ku dox suñu diggante moom deret tuuru ci laa xaritoog moom ba li ma xëy andi nii daa tàng andiwaatuma ko waaye moo ma ko jox maanaam ku bëgg sëñ Tuubaa ma bëgg la loola gën a loolee nag la ma leen gën a jàppe mooy ba mettee ñu ne nag du fi amee maa ngi ñooma ko ànd ca sama pénc mais ñu yenn faa yëkkati egg nañ ci ne ma saay saa ngi wëreelu de ma ne leen day ab saay buy baw ca Ndakaaru mënut a teel li ma bëgg a def sëñ Tuubaa ma def ko kon nag mbégte ma am ci liggéeyal sëñ Tuubaa gii nga xam ne ànd naa ko yéen yàlla rek laa koy seereel dama màndi nag ba mënumaa xam li may wax lépp waxi daanu kat waaye nag na ngeen ko segg te seetaat ko dama leen di wax nag ne bëgg gii nu bëgg sëñ Tuubaa sëñ nu koo bañ sëñ Tuubaa daa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba jeex ci takk waaye ba mu ko defee nag suñ borom danoo fop si maamul wala yaakaar naa am na ko sëñ bi wax ba way wa jeex maanaam dañ noo fayee sëñ Tuubaa nan sant nag yàlla nun ñii nangu ñu fayee nu sëñ Tuubaa ba bëgg gin bëgg sëñ Tuubaa dox ko lépp yàlla defal na ci loo xam ne adduna ak alaaxira xol yu leer ñu ci defal daanu amit doole it liggéey sëñ Tuubaa ci suñ wërsëg ak suñ xel suñ xam-xam suñ lépp ni mu jeexe woon ci jox lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yàlla rek tax loolee yàlla na ko yàlla defal ci sëñ Tuubaa foofu laay yem na jërëjëf Serigne Cheikh Ndiaye Oumoul kon ñoo ko déggandoo ñun ñëpp rek bu ko defee kàddu yaa ngi noonu